Sarr Ousmane Sonko. affaire bu garaaw a garaaw la. d'une extrême gravité. te je pense que ñoom Pastef. ak ñi leen di jàppale rendre wuñ ci compte. ñoom rendre wuñ compte de la gravité. parce que sànq ba tey mu ngi expliquer processus bi du justifier. c'est pas une affaire de Pastef et l'État du Sénégal Adji Sarr Ousmane Sonko. gravité bi dafa am benn mouvement bu ñuy wax MeToo bu créé wu depuis octobre 2017. MeToo su ko Sénégal laalul. parce que waa Pastef yi ak seen souteneurs yi. dañu terroriser nit ñi di leen saaga di xotti seen sutura di menacer magistrats yi di menacer presse bi. ci zahir ak baatin. su ko Sénégal laalul des na tuuti Ousmane Sonko bu jëlee avion bi wàcc Amérique wala mu wàcc Paris. wala mu wàcc Allemagne gars yi dañ koy téye ne ko rap door a def enquête bi parce que accusation de viol la te loolu ONG yi. ONG yi nga xam ne ONG de femmes yi. ñi daane ñoo daane même tuuti rek ñoo daane les dinosaures de Hollywood. ñoo daane DSK. ñoo daane DSK Binta Diallo lu mun amuloon kayit sax. patron du Fonds monétaire international. ñu ne ko rëpp ci suuf dóor ko ay menottes. c'est pas Binta Diallo. c'est pas la législation américaine. c'est les mouvements de femmes ONG yooyu. ñooñu ils ont l'œil sur l'affaire. boo demee France. Nicolas Hulot c'était la 3e personnalité du gouvernement de Macron. ñooñu ñoo ko jógal. Darmanin ministre de l'intérieur. beaucoup de gens Gary Hart aux États-Unis mais li ngay wax nii ban rapport la am par rapport ak. xam nga rapport bu mu am mooy bu Sénégal waxul ci affaire yi Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko bii. ba ONG yi nga xam ne ONG yi lutté wu pour le droit des femmes. ñu nekk à l'international waxuma sénégalais yi de. waxuma sénégalais ONG sénégalais yi de. ONG internationale yi. bañ jël dossier en main. ba porté ji plainte. gunge ko mu porté ji plainte utal ko avocat. ci États-Unis des na tuuti. Ousmane Sonko du mën a jël avion bi dem fenn. déjà Ousmane Sonko mënul dem fenn. déedéet loolu Sénégal la. waaw justice Sénégal bi xam nga ñun dañ am nañ dëkk Lamisso la. am nañ ay kilifa bu ñu ñaanee ak yooyu yëpp. ñoom rendre ñu. mais su may déggee ngay wax day mën ni day dëggal li nga wax ni ci Sénégal mënta àtte dossier boobu. déedéet mën na ko parce que boo jëlee dossier bi bu ko yóbbu à l'international. wax ne ONG nañ jóg bu ñu jógee nañ def nangam. mais est-ce que Sénégal dossier bi mënuñ ko àtte. non dossier xam nga lu tax dossier bi dafa xas ba international d'abord les avocats de Adji Sarr. sont d'excellents avocats ki ñu ci gën a xam rek mooy El Hadj Diouf. parce que niñ def ba saisir ay France 24 ak ay Le Monde journal Le Monde gis defoon na article ci Nicolas Hulot évidemment def ko à la une. ci accusé de viol moom it. le fait que ñu mën a dugg ay Jeune Afrique ak yooyu di porter combat bi à l'international. les avocats de Adji Sarr. c'est pas des petits te ki ñu ci gën a xam foog naa mooy kii. Maître El Hadj Diouf. il est bouillant. mais Maître El Hadj Diouf est un avocat qui a une dimension internationale nekkuma fi du ma avocat am. il a une dimension internationale après moom moo ko kii c'est un dossier international presse belge bi lu bëri li ci bind. Maître El Hadj Diouf c'est l'avocat de Mame Madior Boye et du général Babacar Gueye. moo yóbbu dossier bi moo yóbbu Adji Sarr ci RFI ci avocat am France Afrique ci Jeune Afrique ci yooyu. waaw avocat Adji Sarr yi. ñoom ñoo internationaliser dossier bi et ils vont pas s'arrêter ils vont aller voir les ONG qui défendent les droits des femmes. lu tax aussi la presse internationale. dégg naa foofu aveu de taille la parce que nga baal ma foofu aveu de taille la. mais am na ci droit non boo toogee non baal ma rek aveu de taille la parce que loolu mooy wane ne tey. waaw ngeen baal ma mooy wane ne tey li ngay wax noonu mooy wane ne ci su Sénégal yow jàpp nga ne mënuñu àtte dossier bi. non. sur quelle forme sur quel fondement comprendre li ma la bëgg a wax. un avocat il utilise tous les moyens à sa possession. pour libérer son client ou pour que son client gagne le procès. tous les moyens. quelqu'un boo xam ne tout le monde El Hadj Diouf est connu pour que procès boo ko jox. mu médiatiser ko. donc dem à l'international
génne leen ci état du Sénégal bàyyi leen loolu. même bi DSK violé xale bi dañ ne Sarkozy la léegi l'histoire a montré que Sarkozy n'y était pour rien c'est pareil. Le Ousmane Sonko qui est accusé présomption d'innocence ne veut pas dire que vous êtes innocent. Okay. Qui est accusé il a avoué être allé à Sweet Beauté. Attention, je ne parle pas de viol, je ne parle de rien du tout, je parle de il est allé là-bas, il a 2 épouses, il est allé là-bas. C'est un aveu. Waaw. Donc loolu léegi lu tax au niveau de l'internationalisation maa ngi dégg sànq mu ne noté naa ko mu ne les médias sénégalais mënuñoo jot ci Adji Sarr mais c'est faux. Am na benn reportage bu génnoon je ne suis pas là pour charger Sonko mais on parle bu wax jotee dañuy wax waaw voilà il y avait Leral TFM et ITV ñoom ñoo interviewé Adji Sarr mais ñoo sélectionné ñu bëgg a dem avocat non mais il faut mu leer ñoo sélectionné ñu bëgg a dem am na droit yeneen chaîne yi mënuñu woon dem am na droit parce que depuis le début de l'affaire depuis le début de l'affaire les avocats de Adji Sarr ont constaté que Ousmane Sonko mi nga xam ne moom lañ porte plainte il ne communique pas il n'informe pas il communique il utilise des stratégies de communication c'est légitime Ousmane Sonko def loolu parce que foog mu défendre liñ ko jiiñ dafa rëy te mun na am du ci dara sax maintenant la même manière les avocats de comment ils s'appellent les avocats de Adji Sarr ñoom it dañuy namm seen stratégie tànn ñan lañ koy jox parce que xam nga lu tax ñu tànn ñetti kii yi bi ma leen ko laajee moi j'ai parlé à ces avocats à l'époque ne ko mais yéen lii nag Leeral ITV TFM mu ne ma non seulement dafa am presse boo xam ne dañ nekkoon à charge ko ci Adji Sarr comme ni ko sëriñ bi defee chargé Adji Sarr ba nga xam ne Adji Sarr waaw da nga ko chargé seetlu woo ko parce que da nga doon wax kon ngeen chargé ko waaw déedéet man ni ko déchargé parce que xaw ma ko parce que xam nga chargé Sonko tamit parce que xaw ma ko léegi pourquoi affaire bi pourquoi dinaa wax li nga bëgg a dégg da nga am loo bëgg ma wax dinaa ko wax Amadou amul problème léegi dafa ne da nga chargé Adji Sarr léegi moo tax ma bëgg seetoon après voilà léegi internationalisation bi nga laaj lu tax ban maqaama la am ak yooyu bu leen fàtte ne d'abord Sénégal dafa am aura bi mu am non seulement depuis très longtemps là mais en plus récemment le président ñun ñooy diriger le comité